Je voudrais saluer Ousmane Sonko. Effectivement, lorsqu'il n'a pas pu être candidat, il a désigné un autre candidat. Nous avons suivi sa vidéo de présentation de Bassirou Diomaye Faye. Nous avons constaté toute la générosité qu'il a eue envers son candidat. Il y a un certain candidat qui aurait aimé voir cette même générosité de celui qu'il a choisi, qui le soutient comme une corde soutient un pendu. Nous l'avons vu. Ce candidat-là, Amadou Ba, pour ne pas le nommer, il faudra le dégager dès le premier tour. ndax ab président de la République nag ñëpp xam nañ dooleem te xam nga sa doole. yow yaay chef suprême des armées. yow yaay le gardien de la Constitution pour commencer. yow yaay président le Conseil supérieur de la magistrature. yaay sax l'ordonnateur des dépenses. kon nag fii defe naa ne xam nga bu baax maanaam fa nga toog ñu kontaan nag ca na nga toogee ci fauteuil présidentiel boobu. asalaamaaleykum sama gars yi sama gars yi tey nag su ma leen nee du ma nuyoo xanaa ngeen war ko gëm gars yi tey normalement waruma nuyoo di leen wax ne ngeen di like vidéo yi mais vidéo tey bi ngir yàlla dama leen ko ñaan gars yi partager leen mu vidéo bi quoi parce que lii da ngeen ko war a partager dégg ngeen Mimi Touré wax ji nga xam ne moom la waxoon ci jamono yooyu déglu ngeen ko bu baax a baax a baax lii da ngeen war a partager vidéo bi wa àdduna bi xam ni ñoom ñii taxaw tey di wax naan Jomaay wala Jomo Kenyatta naan ko coalition Jomo Kenyatta bii moom moo la far ñoom démb ñoo doon taxaw naan ko Ousmane Sonko moom moo la tànn comme candidat maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ne tey ñoom ñoo fal Jomo Kenyatta tey ñoom démb ñoo doon taxaw di nangu quoi est-ce que déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne Mimi Touré moom la wax maanaam moom mu ngi bëgg a xas Amadou Ba ci jamono yooyu ba tax mu daal di taxaw daal ne ko yow ki nga xam ne moom moo la tànn comme candidat bëggoon nga mu defal la comme ni Ousmane Sonko defal Jomo Kenyatta maanaam taxaw seedeel ko ay kàddu yu baax ba pare jàppale ko ànd ak moom gunge ko ànd ak moom campagnal ko moom Mimi Touré moom moo ko wax yow moom moo wax ci làmmiñu boppam daan na ko daan nañ mu ngi félicité Ousmane Sonko ci ni nga xam ne moom la tànnee Jomo Kenyatta léegi nag tey nii ñoom ñoo la wëraat tey naan la yow yaay chef de suprême xawma chef de xawma lan ak lan am nga doole te xam nga ne am nga doole maanaam li nga bëgg a wax foofu mooy mu jël dooleem jooju noonu mu yor mu utiliser ko contre kan ay na ko def xam nga moom mii nii Jomo Kenyatta amul doole te bu leen te nag na ngeen ko wax benn affaire mu xam ko Macky Sall ko ëppoon doole fuuf parce que xam ngeen la moo tax Macky Sall ëppoon ko doole mooy Macky Sall li mu yoroon moom moo ko moom Macky Sall li mu yoroon moo ko moom maanaam Macky Sall kenn tànn ko comme candidat Macky Sall parti bi moom parti bi ko faloon moom moo moomoon parti bi moom moo créé parti bi moom moo sos parti bi moom moo ko ndayal moo ko doomal moo ko seexal moo nàmpal parteem ba parteem xëy màgg doon li mu doon mu ànd ak ay ñoñam falu maanaam Macky Sall moom moo créé parteem moo créé ay coalition moom moo daj ci coonoom la mu daj ba am li mu am jël doole jooju di ko xeexee benn nit yéen doole ji yéen yor dañ leen ko abal maam yéen doole jàmbur ngeen yor bëgg cee xeex ak nit ki ay co boo leen yaakaaree ne doole yor ngeen ko ba war a mën a tax ngeen jàpp ne li nga fi lim ni yëpp chef suprême xawma lan ak lan war ngeen koo mën a xeexee ak Ousmane Sonko ay ci ñëw leen parce que yéen moo leen doole ji ngeen yor te doole ji ëpp doole nag ñun ñoo ko yora Seydina Ousmane maanaam mooy doole peuple Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñooy fal ginnaaw yàlla ñoom ñooy folli saa yoo leen soxlaa ci ñoom ngeen di ñëw ñooñu Ousmane Sonko lañ bëgg ñi nga xam ne boo leen soxlaa ci ñoom ngeen di dem ñooñu soo xaree seen xol yi Ousmane Sonko ci nekk te ñooñu guddi yi may waxee ak yéen nii 99% ba 100% ci ñi yëkkati woon seeni xob sànnil ko Jomo Kenyatta ba mu doon président mën naa ne 100% ñoom ñëpp génn nañ ci Jomo Kenyatta parce que ba ñu koy fal xamuñu ko woon ñun ñoo fi nekkoon ci réseaux sociaux yi di taf fii ay photom benn ci man ak samay moroom yu bari yi nekk ci internet bi
ñenn ñi sol seeni dàll di wër kër yi yor photom boobu naan mooy borom sikkin bu gudd beeg boo leen ñëwee wër leen borom sikkin bu gudd bi moom rek moo fi am sikkin ñun dañ koo présenté façon présentation bu nekk kenn xamu ko woon ñu koy buux sénégalais yi di leen ko buux ba ñu xëy xàmmee ko daal di koy jël ne ko cabax ci seen biiri urne votel ko ngeen xëy ka joxe woon ndigalul ñu def loolu nga taxaw wor ko ba àdduna yëpp xam ne danga ko wor. Man gis naa ay colonna yoo xam ne dañoo taxaw carrément avoué ne Diomaye Ñaare dafa wor Sonko. Gis naa ci ay colonna yu taxaw carrément ñoo xam ne Sonko rek lañ bañ mais ñoom d'accord nañ ne Diomaye dafa wor Ousmane Sonko ñoom d'accord nañ loolu. kon nga xam ne wor goo xam ne àdduna bi yëpp ci teg sa bët yow nga yaakaar ne loolu mën nga cee gagner dara lu dul pertement mënoo ko cee jëlee ci wor gi nga wor Seydina Ousmane. mënoo ciy jëlee dara politiquement ndaxte fi mu toll yow politicien bu bees laa la mën a jàppee ndax yow ak li ngay wax ne yëpp moom nga def biir Pastef yow waroon nga am expérience politique tuuti ni nga yàggee ci wetu Seydina Ousmane non waroon nga jàng lu bari ci politique ci wetam waroon nga jàng ay stratégie Seydina Ousmane lu baree bari yow lu Macky Sall réussirul yow da nga kaa mën a réussir lu Macky Sall mënul ci Sonko yow da nga kaa mën ci Sonko yow amoo parti politique yow amoo mouvement yow coalition bi nga bokk ñëpp ca bokk ñëpp dañoo jiite ay parti man li ma si gën a neex na xamala la bu ñu dajaloo ñu ne fii ñi fi toog ñëpp ay leader lañ mais yow Diomaye Ñaare yow doo leader man c'est ça le problème ñi toog foofu ñëpp ay leader lañ ñi bokk ci coalition bi ñii dañoo yor ay parti ñi yor ay mouvement mais moom lan la yor yéen ki ngeen jël jiital ko ci seen parti ci seen coalition bi moom lan la yor moom yéen daal yéen a yor seen i parti yor seen i mouvement yor seen loolu yëpp ngeen dajaloo jël seen bopp jébbal ko koo xam ne moom yorul dara ci loolu yëpp yorul parti yorul mouvement yorul association yorul groupe daayira maanaam daal yorul chef de quartier yorul dara lu dul njiital réew mi la te njiital réew moom mu doon nit a ko def mu taxaw wor nit ka defoo leen lu dul bañ ka mu wor nag tax ngeen ne da ngeen ànd ak moom mais yàlla xam na ne bëggoo leen ko. man nag damaa xamul lan mooy dugg suñu njiitu réew yi ba tax suñu faloo daal dafay mel ne dafa am lu muuru seen bët yi liñ doon gis démb yépp bu tayee ñu dootuñu ci gisati dara maam lépp li nga xam ne ñoom doon nañ ko teg bët nii di ko wax buñ demee ba toog daal ñoom dañuy ñëw di répéter la même chose di def même erreur yi xool tey li muy nekk di def nii ku la waxoon nii lii Diomaye Ñaare bis dina ñëw muy doxalee nii yéen di ngeen ko gëm lan moo ne lan luy problème bi ba tax ku ñu fal rek yow nga mal ne yow maanaam doon man kenn dootu la xàmmee say mbokk sax dootuñu la xàmmee nga dem ànd ak ñoo xam ne kenn mënu cee gagné télécentre ñi yow muy Abdourahmane Diouf ba ci Mimi Touré ñoom ñaar ñi nga xam ñoom nga ci gën a yaakaar ñoom ñaar kenn amu ci poids électoral Mimi Touré musul gagné bureau de vote am Abdourahmane Diouf naka noonu mënuñoo gagné seen ay bureau de vote ku mënul gagné bureau de vote am yow nga jëlee ko nga ñëw jëndee ko ki nga xamante ne nii bu joxañee ak garab sax ne voté leen garab gi sénégalais voté garab gi yow nga dem jëndee ko kooku laa ilaha illallah yow mais yow Diomaye Ñaare koo doon Diomaye Ñaare koo doon ak loo bëgg koo doon koo doon yow aman saison fauteuil présidentiel daal neex na moom xam naa ne ba tax ku ci toog rek lànk ne dootoo jóg man tamit affaire yi doy na wax de ku ci toog rek lànk ne yow fii ak dee yow doo fi jóg jaral na la wàcc say mbokk jaral na la wàcc say nitu démb jaral na la wor képp koo mas a àndal ngir nga mën a des ci siège bi yow boo fa xasee ba toog amatoo mbokk maanaam boo xasee ba doon njiitum réew amatoo mbokk amatoo xarit ci ay intérêt rek ngay dox koy àndal intérêt tax ngay ànd ak moom boo gisul ci nit ki intérêt bu war a mën a tax nga ànd ak moom da koy baax ak lu ngeen yàgg intérêt rek moo mën a tax nga nekk ak moom bu la leeree ne kii doxul ci ay intérêt mënoo leen def li mooy njiitu réew Sénégal ne yàlla nañu yàlla musal ci yéen waay yàlla nañu tàqalikoo ak yéen système bi kañ la ñuy tàqalikoo ak yow système bi sonal nga ñu système bi ñu nag yow ba kañ saa yu la tëree ba yaakaar ne ren lañ la rek nga fitar ñu ko jugaat daw man système bi kañ lay dee système bi sonal nga ñu mais système bi naqari naa rey de ak liñ ko fi woon yëpp 2021 ba 2024 rukkal nañ ko fi tëccal nañ ko fi lu nekk def nañ ko fi ba sës ko ci miir bi ñu ne système bi dee ndekete système bi deewul mais système bi kañ lay dee
ah yàlla na dee 2029 waaye ñun sonn nañ ci système bi sonn nañ ci système bi quoi ilan la Gorée ñu dekkil ko fii Sénégal parce que dem nañu ko xàmmeetuñu Sénégal c'est-à-dire la contre-valeur la plus partagée au Sénégal aujourd'hui mooy la trahison. Groupe bu ànd ku nekk ngi surveiller nga ca des personne ne peut faire confiance à personne et ça c'est dramatique parce que j'ai tendance à dire que suñu société amul société bu gën a théoriser les valeurs kenn ku ne ci ñun bi nga nekkee xale ba léegi les notions de jom fulla kóllëre ngor gore etc. On a grandi avec ça mais concrètement qu'est-ce qu'on a fait sur le terrain? Absolument rien. kuñ ci proposé tuuti rek mu ñàkk sago ci saa si et c'est extrêmement grave parce que réew du mus a avancé sur des contre-valeurs musul am naxante ak naxaate wax lu dul dëgg digge loo mënul waraate musul développé am réew su nga tubaab yi ñuy wax naam ne nañu amuñu diine ñun ñoo ko am et cetera mais sooy dem seen dëkk di leen xool di nga xam ni valeur yi diine doon wax lépp ñoom ñu ngi koy essayer appliquer li benn imam égyptien waxoon ne bi ma fa demee ay yéefar yor jikko jullit laa gis ñun ñu ay jullit yor jikko yéefar ngeen jéggal ma nag ci wax ji parce que Sénégal dafa am lu mu mel te ko wax ñu ne dafa arrogant moom fii kenn du fi wax dëgg Sénégal moom nous sommes les meilleurs au monde nous sommes vraiment parfaits te pourtant kenn ku ne soo wéeteeg sa bopp xam nga ni c'est pas vrai jikko yooyu il faut ñu defaraat ko tabaxaat ko. sartan gi nga xam ne dañ ko jëlee suñu maam sëñ Sidi Muxtaar ku takk fas gi tëw a yegg dañuy sartante nga tekk ko ngir mën a yegg fas gi nag moo xaatim bi képp koy ñooy ànd da ngay sangoo xaatim ba pare nga doo ko takk fas gi toog ci gën képp mooy toj fas gi waaye képp koo xam ne takk nga fas gi maam takk léegi gis léegi ba keroog ngay faatu jàngoro ak niw kàttan moom day tàkkook yow ba faw ci kàttanu yàlla ak dogalam.